gaynde al 12e gaynde don def tay appel à la mobilisation manko ci ndam yi ko ci ndam yi legui nak ñu wara jëm Égypte di o nak ci ay partenaires di o ño xamne fuñ tollu ñu ñuy jappalé di ñu soutenir surtout ma man kima am moy sama mère dekk muy sama papa di sama xarit muy Serigne Boub di ko xamne dafa meun social di jappalé nit ñi di soutenir nit ñi barki dem rek bi nga xamne ne fal nañ ko mère bi Sénégal di inaugurer stade bi dafa louer ay bus def ci wa Kaolack yi jox len ay moy doy indi len fi kon su Sénégal waré football fi match kon du ci guest des kanaw ma diko o muy sama papa di sama xarit mang koy o muy monsieur Serigne Boub pour mu japp ci yoni Égypte bi ñu jëm ñu koy o diko ñaan ak frère Moussa Mboub di sama papa nga xamne bima ko oyé ci final bi coupe d'Afrique bi ren dama ne ko dama la inviter ci final mu dag biem déplacer wu ñew ba Cameroun lolou muy lu am solo ci man fekke final bi lolou reuy la di remercier nak le président Abdoulaye Fall muy kenn ci ñun desul ben yon gannaaw ci ñun suma ko oyé appel téléphone mu jël ma suñ soxla dara 12e gayna mu jappalé kon ñu koy talal señ loxo diko wax né nañu soutenir nañu jappalé té kuñu mëna jappalé dal talal nañ la loxo di remercier monsieur le ministre di remercier mon ami mon frère monsieur Augustin Senghor wa ñu ngi au Sénégal yépp dal ci terme de mobilisation di remercier nak sama brave dame yi nga xamné fuma nek ñing ci sama gannaaw sama brave dame yi ma suñu dess gannaaw te duñu dess gannaaw fuñ tollu ñingi su ñom ñoy jitu goor ñi te ku leen gis xamne ne liggey bu am solo lañ def